TV Sénégal amal nañ mbégte bu baax a baax. Ñu ngi toog ki nga xamante ni mooy Cheikhouna Camara, ñëpp xam nañ ko, muy PDG kaddu Askan Wi TV, def liggéey bu am solo fi nga xamante ni mooy Tivaouane. Tey nag ku ne xam na ni jamono bi polémique bi bari na lool fi nga xamante ni mooy Tivaouane, surtout bi gàmm gi jàllee. Si noonu nag moom mi nga xamante ni PDG la, moom mi nga xamante ni am na baat lool si réew mi, génn ngi défendre li nga xamante ni mooy dëkkam, waaye ngi wax li nga xamante ni moo ko metti. Bu la ñoo ko ne ñu bàyyi ko moom président mu nuyoog mbokki Safoo GPTV Sénégal. Cheikh, maa ngi lay nuyu. Waaw, ba ñëw di la ziar, content di am comportement vraiment di recevoir ci après. Di ñaanal ñi nga xam ne mooy képp koo xam ne ci gàmm gi mu jàll léegi def nga sa alal wala sa doole wala sa xel wala sa xalaat daal defal la jàmm ak tafe ak sutura di am wax jàkkaarloo yéen saa su ne. Cheikh, comme ni ma ko waxee sànq rek, jamono bi fii si Tivaouane ku ne xam ne saa boo duggee Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok yépp Tivaouane ngay gis si image yoo xamante ni xëy na du image bu rafet suñu koy wane si Tivaouane. Tey nga nekk koo xamante ni am nga baat lool Tivaouane, doon PDG kaddu Askan Wi TV. Tey soo doon ñu andil ay leeral si loolu nga xamante ni am na, lan nga ñuy wax? Li ma gën a naqari ci après gàmm gi yaakaar na noo jugee ci loo xam ne muy célébration guddi Seydina Ahmed sallallahu alayhi wa sallam. Tivaouane ren nekk attraction monde andi ñëpp di seetaan Tivaouane. Ndax lan? Li nga xam ni kii di Serigne Babacar Sy Mansour xale Jean Leye Tidiane def na ko. Muy jumaay Seydi Hadj Mari bi nga xam ni moom la ren ñu joxe caabi ji ginnaaw 4 ans yoo xam liggéey nañ ko. Mu nekk loo xam ni pour man communication Tivaouane ci loolu lépp la nit ñi doon waxtaanee. Ñu fësénee fësal jumaa ji joxe clé yi addina mbégte bi am ci gàmm gi yaakaar naa ni jumaa ji yokk na ci li ko yokk. Mais ginnaaw bi gàmm gi jàllee ma yaar yaakaar ni peut être si le plan de la communication loolu may gën di fës ci gàmm gi ak message bi nga xam ne la xalif joxe na ko ak li nga xam moom mooy daayire koskaas bi joxe nañ ko pour mën a lancer les talibé ci li nga xam mooy ba gàmm ba déwén. Parce que ñaan benn mag bu amee benn message di ko joxe at ba at yaakaar ni loolu moo war a nekk message bi. Mais polémique bi indi pour man Abdou Aziz Ndiaye bi nga xam ni moom mooy principal auteur li xew lépp pour man moom la. Parce que tey jii man dama gëm ni moom bu fekkee ni gëm na Seydi Hadj Malick bu nee gëm na Serigne Abdou Aziz Al Amine man gëm-gëm boobu yaakaar naa des na. Parce que ki nga xam da nga ni sa Serigne da nga koy roy, da nga koy roy ci jikko, roy ko si jëfin, waaye tam roy ko ci waxin. Beneen bi aussi mooy tey jii moom man dama gëm ni communication bi muy def moom promotion boppam lay def, mais deful promotion maanaam li nga xam mooy gàmm gi. Boo xoolee yi muy joxe yëpp ñëw joxe nag baax na dimbale askan bi ci gàmm gi la bokk. Mais peut être le jour di gàmm nga indi fa ay nit ñoo xam ni ñu leen yow nit ñi bu ñëwee sa gàmm suba boo xëyee presse bi ñoom la ñuy yendoo, ñoom la ñuy fanaanee ci ay comportement yoo xam indigne de fils de Tivaouane. Man dama jàpp ni tey jii Abdou Aziz Ndiaye bu organisé gàmm ñi fay ñëw dana war nit ñoo xam ne xam ni Tivaouane lañ ñëw ñu am des comportement décent. Tey jii mais boo fa gisee ñoo xam tey jii seen comportement ñi nga xam seen i wee na ngi ci biti ñu def ay tatouage ku ci mel ni Mame Ndiaye Savo nga xam tey jii nii kooku yaakaar ne ba référence la pour la jeunesse. Bu ñu wax des influenceurs man ñooñu dama jàpp ni ñoom yàq askan la ñuy gën a yàq mais du ne influenceur. Pour man influenceur bu mag mooy la Seydina Ahmed sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam daf lay influence dans le dans la bonne voie. Mais ki nga xam tey jii influence bi yëpp si mauvaise voie la. Mooy nit ñi nañ yàq seen yaram nañ xeesal après ji mu jox leen ay cancer ay feebar yoo ëllëg ci biir moom am na ci principal responsabilité. Kon tey jii Abdou Aziz Ndiaye gàmmam boobu mu organisé biir këram pour man loolu noonu folklore la gën a nuru. Li mu gën a mit nag moom ustaas yoo xam tey ña fa nekk ñëpp seen poos moo leen ñor mais yàlla ñoru leen diine ñoru leen. Parce que yow mi dafa da ngay prêché nga da ngay wax diine xam-xam nit ki taxaw di la baatere ay weenam nekk ci biti mu def cheveux naturel def maquillage nga jàkkaaroo moom mu lay jox xaalis nga ni kooku da nga koy waxal Seydina Ahmed da ngay nax sa bopp. Yaakaar naa ni tey jii nii bari na sax ay ustaas yoo xam ñu ngi fa woon ni ñoom dañ doon waxtaan ba xëy daanu wala ma ragal sax est ce que nekkul weenu xale yi ni gis moo leen daaneel moo tax xëy na ñu daanu. Mais li ma gëm ba gëm mooy tey jii nii képp ku fa nekkoon tey jii nii di gis loolu ci Tivaouane mu lay naqari yaakaar na képp kuy doomu Tivaouane yaa ngi koy naqaroo rawatina képp koo xam muy taaliba Cheikh. Lii ni koo naqaroo gëmoo Seydi Hadj Malick gëmoo Serigne Babacar Sy. Parce que tey jii nii Abdou Aziz Ndiaye moom porteur de voix la. Li muy def nii communication bu bon la image c' une mauvaise communication pour Tivaouane par rawatina mooy gàmm yi def ñu ko def dans les gàmm parallèles yi ñu def si biir kër yi. Mais ku fay ñëw na nekk décent na sol lu jot na am comportement boo xam tey jii ki fay ñëw demee ne yow mu nekk jumaa ja wala mu nekk jàkka ja. Parce que nii fépp fu gàmm am Seydina Ahmed dafay teew mais sang bi fu muy teew fu ne day fekk ña fa nekk yiw day fekk ña fa ne sol col col gu yiw ñoo xam seen awra du feeñ seen i karam seen i seen i ween du fenn seen i bopp neen du feeñ. Mais koo xam tey jii nii dafa ñëw pour jaayu ñëw pour wane ni man gàmm gi nii laa mel di baatere loolu pour man amul solo. Li ma gën a mettre moom oustaz Modou Fall moom oustaz boo xam ni dafa reew ñàkk na kersa amul teggin xam-xam bu amul respect amul teggin yaakaar naa ni moog mbaam mun sëf ñoo yem.
té tay ji ni bo taxawé ni yow goudi sé na xamé nga koy natalé ak bersi nga koy natalé ak ay diéndé gala koku moy ñak raspi ak ñako xorma bi nga am ci sayyidna ahmed parce que ñafa nek ñepp tay ji ni tewfa di défendre abdallah ndjay surtout ñi nga xam ñi ngeen ci média na dañuy défendre abdallah ndjay di défa lu lim def nan ko bu wax ak bu nopi ñoñu sen ciép moy nin parce que kilay abali beur flo de ngay xol ñi nga xam sen dépenses xeyna ci abdallah ndjay lam ko yaakar wala mutiat bañ fay am mo xeyna motax ñu genn diko défendre mais abdallah ndjay képp kuy nit ta xam deug bo wété mo ñu ngi nga di nga niko na changer comportement bi mu yor parce que volé lim djel ni chemin bi c'est pas le bon chemin pour tiawone nekul image bu waxam da fay ñew pour def la promotion de tiawone mais sur le plan négatif lokoy défé bu yaakaré mom nak li ndam la ci mom mi ngi nax bopam parce que gamu tiawone bago amna ño xamni ñi ci def des milliards té ken déggu len ken xamu len abdallah ziyab man jappal limi def gamu tiawone pour man miet la par rapport ak ñeneen ño xam ñi ngi koy def té ken gisu len ken déggu len yaay dégg parce que goudi sen xamé amna ño xam tayji ni goudi jaxmu yalla la liñ wax moy bu goudi gi bu joté dañ def estadul fatia na ñaan julli sayyidna mohammed bu ne gamu ñu wax len ci jikko yi sayyidna mohammed mais fekke yow yow mi waxtaan beuz ngey wut lu neexale jigeen ni lu wuté tiktok pour suba ñu mëna def ñu def statut wala nga ñew sina pour statut pour man lolu du gamu té limi def ni pour man mauvaise communication la pour tiawone kon nako arrêté bala muy trop ba muy trop tard kaddu yi rafet na lol comme niñ ko expliquer wa solo bi amé deg na ñen ño xamanteni genn nañu défendre Abdou Aziz Ala Ndiaye am ñen ño xamé genn nañu défendre sen bop dañ ñu ñom liñu def xeyna ñom la concerné wala Aziz Ndiaye la concerné wala keneen ku jigen ki nga xamanteni mo solo yow kay bu bon bop bi nga déggé version yi nga xamanteni nit ñang koy wax lan ngay répondre ci lol non ci version yi dama ko da wax ci nga xamni moy l'organisateur moy Abdou Aziz Ndiaye setan nako muy ci wax yakana ni nga mag bo rousé hein da ngay xol noy motaliko pour man ñi wax naan mom Modou Fall bi nga dafa gennan ay matay rousse la xam bo rousé bo nek dama rappel ta bi nekke xalé bo defé lo xam da nga def nga rousse ci bir morom bo amul lo da nga nan matay parce que kersa mo len japp mo ñu genn di tonto non xam nit ki amul argument amul lu mu wax na bo wax da matay yayi degge ta matay nak mag mu am mag mu ñak kessa wala mag mu rus mo koy def benen aussi moy ñi la nga xam ñi ngi genn di nan dañuy jema defal Abdallah Ndiaye limi def lu bax li waxñu ko parce que lu bax li mi def dañ koy wax parce que nit trangam lolo mi ngi def jumaaji mais dañ ni li nga xam ni mi ngi koy def mu dé comportement yo xam tayji kep ko degg ñaawluko lolo lañ nako arrêté bu gam jotté biir kërëm bu mënta dem ci jumaaji féké kërëm lay gam mu rogoti ko di manière bo xam kep ku fay ñew nga xam ni yow fi may ñew kat sayyidina mo xam mo waxe dew man lér rama tayji ñi fa ñew sol sen cioli bon yonon bu non dem 5 ans mu señ wallahi duñ sol liñ sol tayji mam ndjay saw bu doon dem ci set serignam limu sol est ce sañ ñoko sol bako est ce bu doon dugg jumaaji sañ ñoko sol est ce bu doon dem ci set señ bey maam sañ ñoko sol ñepp ku fa nekkon amna yenn sol yi ñu sol yoy doon bu ndewon seen kanam señ duñ sañ ñuko def ñoom ñu fa doon waxtaan ñepp kenn ku ci tayji ni sañ woon dem ci kanam khalifa bi wala ci kanam serigne mbey ci mansour wala ci kanam serigne moustapha alamin ay xalé jigen ñew wu mur def ay wénu neen taxaw ci kanam señ bi xatuñ ko kon sa di ga liñuy woté ci biti nañ ko woté ci biir bu fekke yow li ngay woté ci biti mu nekk ci biir lolu deug ci yow benen mosi moy ñi nga xam dañuy communiquer di wax arab ñoo seen ciébay nin rek ki nga xam ni sa ciéb bu ninu ci Abdallah Ndiaye li niné bu fo nga défendre ko parce que nga japp moko défendre su sa ciéb du nin mais ñun ñi nga xam nak ñun nak yalla lañu yaakar won kenn ku do seen xam moy nina ciéb ñepp borom subhanahu wa ta'ala mo nina suñu ciéb ñun koku lañu wolu koku lañu yaakar mais nak tiwan lañu dëkk lepp lu ñu gis ci image tiwan lu ko détruire par exemple pour défendre ko dañu lancer un appel ki am moy Seydou Moustapha Al-Amin nga xamni jeunesse bi ñun mom lañu yaakar ñu jeunesse bi yëpp mom lañu top seigne abdou alamin joxoñ ñuko ñu top ko ngir képp kuy jeunesse ci waan nga am un bon comportement li ni pour man na ci taxaw wax ci bu ci mënta wax publiquement mu wo ñi nga xamne ndey mi ñene ka té manière de comportement ñu tél ko arrêté ba nga xam tay gamu paral yam ci biir kër yi kum neex nga gamu ci biir kër mais nañ ko def nañ ko défé ci jakkaja ci jumaaja mu and ak respect ak diiné ak sharia ak ngor bo man limay wax moy tayji ni ñun njabootu seyda jamalik ak njabootu tiwat ak képp ko xam yaangi xadara bi pour man do no wodo juk pour défendre tiwawone sur les mauvais comportements dinañ wax nak ba ñepp déggu dinañ wax ba ñi nga xam ñoo wara dégg ñu suñu kilifa dañu dégg muy ci kilifa diiné yi nga xam ñom lañu yaakar ñu wax lañu gis nañ lo xam ci dëkk lo xam neexuñu war nañ ci taxaw bu fekké nak man solution amul waji dafa konné di préniser ñun ñi nga xam ñoo dëkk tiwa nañ def nañ jël tax ci suñu moto way Abdou Aziz Ndiaye bu fekké mom mën ta respecter li nga xam moy tiwawone non lay doxé ci walum diiné ci walum yor ci walum ngor tay ji ñun wa tiwa ñu jëssu responsabilité yaay dégg responsable néwuma nak dañuy def violence dañuy dara mais amna droit ni tayji képp ku nara yaq image tiwan yow ñu xamni yow ñi boko tiwan tiwan ñoru la sa bop mo la ñu boba nak jeunesse tiwan gi sen responsabilité lu ci war ñom dinañ ko def wa limay tagato mais di rafetlu wa GP international di contane sen liguey vraiment di ñaanal ya defal len tawfi ak taysir do waxat encore une fois rek ni ñun suñu seule mission moy servir tiwan
képp ku faasene taxaw ngir dénigrer tuwaan képp ku faasene taxaw ngir jaax image tuwaan képp ku faasene taxaw ngir mën a liggéey bi nga xam Seydou Hadji Mané liggéey ngir tuwaan nekk ca kanam li nga xam mooy édifice bi defal ñu ko jumaa ji nekk taaru tuwaan ba àddina bi ñëpp ko naj ji képp ku ne jëndee sa image ngir jëndee image tuwaan ñu dinañ taxaw defaan tuwaan ba fu mu ñu ba fu ñu yem rek ñu xam ne suñu doole fu ñu fa la yem mais nag par exemple sur le plan de la communication ku wax loo wax tuwaan dina génn tontu la ku def loo war a dinañ génn wax ko waaye képp ku def lu baax dinañ ko wane waaye képp ku def lu bon ngir yàq image tuwaan dinañ taxaw dénoncé ko wane ko ba àddina ba xam ni kii nii du nit ku baax du référence jarul top jarul àndal jarul seetaan merci beaucoup.